Non, pour que tu aies la voiture, moi, je vais te faire un peu de premier. Non, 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 bu ci sama ko seet nga daal di jël nak ma ka waxe won waaw waaw si wo wé kéro bi la jël première course bi def ci 5 litres d'eau waaw waaw daal di ko ci daal ko ci lol fi jël na ma koy baye mu fenn ko fajar oh waaw bu suba bu ma xé jëlat si wo bi daal ci def li nga xamantene moy 2 litres d'eau daal di koy ñëwaat baye ko mu fenn ganna suba sa nak ma daal di ñëwaat nak ki nak duma ci def dara nun lay ñëwé rek diw ko ci ko rek baye nun rek mu daal assiré ko nak d'autres fêtes, nous protégeons, nous nous serons gagnés.